alhamdulillahi alladi adhara min sirri xaqaiqihi aldhatiyati alkamaliyati nuqush alawalimi wal a'lam wa axraja min nuuni aljamci aldhatiyi anwaa alxurufi walkalimati walkalam anzala min maqaami aljamci waltanzihi qur'anan arabiyan min xayri di ciwajin wa jacalahu mucjizatan baqiyatan ala wajhi kulli zaman saaticat albarahin wasalaatu wasalaam ala man huwa fatixu baabi alxadrati fi alcilmi walcayni walyaqin sayidina muhammadin alladi kaana nabiyan wa aadamu bayna almaai wattiin wa ala alihi wa asxaabihi almutaxallixiina bi xuluqi alquran wa man tabiahum bi ixsaanin ila axiri zaman. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo di ñu yàlla boole mu gën a tedd ci nuyoo yi, gën cee sell, gën cee sakkan. yàlla tënk ko ci juróomi baat, jël aw turam yeewee ko ko, waaye nag ku lóoralee ko barkeem bu yaatu ba ak yërmandeem ju law ja muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bi nag tabaarakallahu gannaaw bi ma ko ñëppalee ñëpp, danaa ñennal ñenn ci biir ñëpp ñi, def li ulamaawu usul di tuddee atful xaas alal am. biir ñenn ñooñu maa ngi ci jiital doomi soxna yi, kilifa yu màgg yi nga xam ne ñoo ŋànk diina ji, ŋànk tamit turuq yi, nekk ay kilifa yu baax yoo xam ne ñooñu wan lan moo doon yoonu saxaabatul kiram yi, comme nañu saxaaba yi wanee leen fan moo doon yoonu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ngàntalu ci doomi soxna yi ci liggéey bii ñi fas yéenee ànd ak yéen te mu nekk lu jafe, muy tafsirul quran, te ku ne xam na jumtukaay yi muy ànd ak la ci war lépp. kon bu rafetee mbaa mu baax rek yàllaa ci dugal ndimbalam, ndax dañuy wax ne alquran jàpp bësi la, foo ko wàccee rek wëcci fa dara. su boobaa kon liggéey boobu la ñu bëgg a sémbu, ñi njëkk a ngàntalu ci borom xam-xam yi, lépp luñ ci gis ci njuumte ñu jéggal ñu ko te defaral ñu ko, te xam ne lu baax rek lañ ci jublu. in uridu ila al islaaha mastataatu, waaye wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. téere la boo xam ne ku ko teddal yàlla saxal teraanga ci sa jëmm, saxal ko ci say doom, saxal ko ci say sët, ba tax na koo mos a gis mu am tedd nga àdduna ak àllaaxira rek alquran moo ko ko jox. comme xas teral nag kenn mënatul laa xëñee ci teraanga, waaye ku wan gannaaw alquran ba xas torox kenn mënatul laa teddalati. kon téere boobu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy téere boo xam ne nag jàppal ne ci yàlla la bàyyeekoo, melow yàlla la wu sax dàkk ca jëmmam ja, ndax waxam la wax yàlla la wu sax dàkk ci jëmmam ja muy melo woowa nag mën nga wax ne sifatul mawsuufi lil qidami la, ni ko ahmadul busayri yu waxee. yàlla nag jël alquran jooja mu nekkoon lu ñu toxal andi ko ci asamaan si tiim ñu ci néeg bu ñuy tuddee baytul izza, waaye njëkk loola nag lawhul mahfuus lañ ko njëkk andi, ñu bind ko fa, toxalee ko ci lawhul mahfuus doon ko indi ci asamaan si tiim ñu, mu tolloog weeru koor guddee laylatul qadri. léegi nag ñu jëlee ko ci baytul izza indil ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñeent fukki atam ci dundam, di ko wàccee pari xaaj, pari ay saar, par maanaam ay xissa ci kem laajal nit ñi, ak ci kem timit histoire yi, ak ci kem timit ni ko yàlla organisé. ci diirab ñaar fukki at ak ñett la yonent bi def ci daara, moom tamit ci la jàmmaarloo alquran ji ba mën ñu ko jox ñu koy tënkee yéej yi. kon nekk na loo xam ne lu yàgg la. moom tamit bi nga xamee ne nii alquran gi ñëw na ci moom, nekk wax du diis yoo xam ne yàlla rek moo ko mën a oyofal, fekk ko booba ma nga ca xaarul xiraa, jibril fekk ko fa wàccee ci moom alquran saaro bi ci njëkk a wàccee di suratul alaq. kon noonu la alquran déparé, bu njëkk bi ci yàlla la bàyyeekoo te bàyyeekoo wut ci jàllal bi ku ñëw ci lawxul mahfuus
bàyyeekoo fa ñëw ci baytul izza door fa bàyyeekoo ñëw ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kem xew-xew yi ak ci kem ni ko yàlla programmé ci diirëb ñaar fukki at ak ñett. kon loolu teel nga cee déggee ne wuute na ak yeneen téere ya ko jiitoo nekk téeméeri téere ak ñeent alquran moo ñëw ñeenteel leen waaye boo ci génnee alquran téeméer ñett lay doon nga xam ne boo delloo ci mbindam xaadimu rasul boo koy jàng ci téere bu nga tuddee tasawudu zixaar dafa ne téere yi yàlla mos a wàccee mu bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami yàlla yi bu ñu la ko laajee ne xaddun la xaddun nag xaaf téeméer la maanaam del 4 muy téeméer ak ñeent bu la neexee tamit nga tënk ko ci ñetti xaraf muy samadu turu yàlla la mooy tekki ko ñëpp jublu samadu tamit mooy ci maan li mu téere yi wàcc saat 60 la mim 40 la del 4 la muy 104 waaye téere yooyu yëpp téeméeri yaak ñett yëpp benn bis la wàcc benn jamono benn heure looloo waraloon seen nit ñi mokk luñ ko woon alxuraan rek la ci yàlla organisé taxawee ko taxawaay boo xam ne moo wàcc ci diirab ñaar fukki at ak ñett ànd ak loolu lépp tamit alxuraan moo ëppoon téere yooya yàlla jàppandal ko ba aw nitam tamit mokkal ko di xeetu Seydina Muhammad tawreet da muy rëy rek ñu ko mokkaloon passé wul ñetti nit linjiil noonu zabóor waxi nopp waaye alxuraan tey xale lu mu tuuti tuuti ñaareel fukki at ak ñaar juróom-ñeenti at nga dajeeg moom bu mën laa tere alxuraan kon loolu day dëggal wala qad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir mu mel ni nag gaa yi nag bañ wàccee alquran benn yoon ñu laaj yonent bi ne ko lawlaa nuzila hadha alquran jumlatan wahida lu teree yàlla wàccee alquran benn yoon ci benn heure ci benn xew-xew comme nam ko defee woon ca Tawreet ak Linjiil ak Zabuur yàlla nag ne ko ñi ngi ko séq dama leen a xam yow ñi ngi ko séq ak seen xel dafa ñor ñu fasaa lañ ñu mën a wax lañ te su ma wàccee woon alquran benn yoon mën nañ laa laaj loo xam ne doo ko mën a tontu nga nekk di ko jiya waaye damay bàyyi luñ la laaj rek maanaam question buñ la laaj rek maa lay indil maanaam tontu la nga mën koo tontu moo tax ma ne ko kazaalika li nu sabitu bihi fu'aadaka dama ko def ngir bëgg mu sax ci sa xel waaye damaa bëgg tamit wala ya'tuunaka bi mathalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiira damaa bëgg luñ la indil rek laaj la ko rek maa lay indil tontu nga mën leen a tontu ndax yàlla dafa baaxoo yonantu bu muy yónni day seet la gën a tumuraanke ca jamono jooja mu jël ko jox ko muy ngànnaayam jox ko muy force nga xam ne ku ko ci song rek lu daan la gis nga bi muy yónni yonantu yàlla Moussa jamono jooja li xewoon mooy njabar nit ñi mën a njabar lool ba mën a sànni yet bët yooyu gis yëpp jàpp na yet bi moom jaan la comme ni nga koy xewee mën a ti taxaw tamit di nit ki taxaw téye safara ne ma ngi koy lekk ci lu nit ñi gis waaye safara xam ko lekk dee nga gis tamit ku mën a taxaw safara buy tàkk mu ne yéeg na ca kawam yàlla nag ñëw may xam-xam yonantu yàlla Moussa boo xam ne dafay lottal xam-xamu njabarkat yépp te loola dugul njabar loolaay lan mooy yat la ko jox ne ko boo ko sànnee rek mu soppeeku jaan la ñu sànni woon muy seeni njabar yépp mu wann ko jàll du ko ba dàqe leen ñoom njabarkat ya keroog noonu la def ba dàqewaale Firawna mu kabine boppam njëkk loola yàlla jayoon na ko ñeent fukki fan yu nekk benn yoon la dem toilette waaye keroog ba ko xetu yonantu yàlla Moussa wa dàqee li des ki dundam bët bu set dana dem toilette ñeent fukki yoon waaw yaakaar naa ne 24 heures ku ci dem toilette maanaam ñeent fukki yoon yaakaar naa daanaka mën ngay wax ne ca maanaam toilette ba nga dëkk kon gis nga loola yàlla jox ko ci loola lottal na lañ man ba mu yónni yonantu yàlla maanaam Isa booba xam-xamu médecine moo xewoon da nga gis ku feebar ba jaaxal ay mbokkam du man dara waaye bu ñu ko yóbboo ci médecin yi rek bu ñu defee la ñu def rek mu saafarawu ca saasa Moussa nag yàlla jox ko Isa kon yàlla jox ko moo gisatu ci wàllu médecine boo xam ne nag médecin mosu cee yegg ndax ñoom lu ñu doon for seen foraay yëggutoon ci fekk ku gumba ñi mën a raay bët ba mu xool yonentu yàlla Isa ñëw man lool fekk ku cëram wàññeeku mu ñaanal ko cër ya ñëwaat mu mën a ñëw fekk koo xamee ne ni passé na lool dee na sax dundatul mu ñëw fëgg bàmmeel ba koo ko jox loxo nit ñi foofu nag médecin mosu caa yegg waaye ba muy yónni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ju foor wax ju fasaa def ay discours def ay cheru yu jommal nit ñi moo xewal wax joo xam ne fu ko nit waxee rek da nga yéemu yàlla nag léegi ñëw wàccee ci moom téere boo xam ne lottal na ñu njëkk ña lottal ñu mujj ña walis ñi mën a indi lu toll ni benn aaya ci moom moo tax keroog ba ko yàlla wàccee ci moom téere bi ñu bëgg a fii gars yi nekk fa naan yonent bi moo ko wax ndax moom waykat la moo ko njabarkat la yàlla ne wax ngeen wax joo xam ne dafa leen a delloo tontu te yëgu leen ko su fekkee yonent bi moo wax alquran kay mat na téeméeri saar ak fukk ak ñeent muy 114 ci ay saar ay xisibam juróom benn fukk la
kon kay yéen jéemal leen ma ba indil ma rek wenn saar ci fukki saar ci alquran fukk la leen njëkk a dëkk te xam nga saar mooy lu am commencement am mut làmboo maanaa la ca gën a gàtt mooy inna ataynaaka al kawsar nga xam ne ñetti aaya rek la ca gën a gudd mooy suratul baqara yàlla leen ko nag faatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat mënuñ koo indi mu ne kon nag jéggal naa leen juróom-ñeent yi indil leen ma rek maanaam benn saar faatu bi suurati min mislihi waaye du yéen rek mais wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin mënuñu ko indi mu ne kon waxatuma saar indil leen ma uslub bu mel ni alquran ci wax lu fàddu ci wax ju fasaar ju am njariñ yoo xam ne dana am ren am garab am dàtt maanaam am ay bànqaas am ay xob am meññeent mu mën a jariñoo ne leen kon nag falyatu bi xadiisi mislihi mënuñ ko indi mu ne kon nag ñëw leen ngeen jébbalu te xam ne qul in ijtamaati l insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahiran gaa yi nag ne ñoom wax dëgg yàlla li yàlla wax dëgg la waaye nag ñoom ñu jàpp pare rek rëy tax na nangu ñoo jébbalu mel na Musaylamatul Kazzaab moo ci doon jéem a jéem ne ak comme yàlla dafa waxoon fukki saar man danaa jéem su ma defee benn baax na ba ñaar sax waaye jéem buy feeñal ak tëde ñàkk a def te dese kumba sax moo ko gën mu taxaw ne moom day toppandoor wan naasiaati garqan ci la nekk naan wasaariaati sarxan wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan xam nga wax jooju ñàkk solo la mu ne man Musaylima maa ngi gëj ne mbay mi nit ñi bay la góob yi nit ñi góob seen tool yi góob la waaye tamit mbojj mi ñuy bojj seen dugub yi mbojj la wax jooju amul njëriñ ba ulamaaw balaaxa ñu ngi ko ñaawal ne raqiqatun fi lafdiha wal maana qawluhu wa taaxinaati taxna kon alquran mooy téere boo xam ne lottal ñu njëkk lottal ñu teew lottal ñu mujj walis ñi mën a indi lu mel ni moom te yàlla jagleel ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag miracle bi gën a yéeme ndax yeneen miracle yonantu yi li ñuy rëy rëy maanaam saxut passé na ba mu passé rek la passé bu ñu ko alquran waxutoon sax kenn du ko xam yonantu yàlla Suleymaan ak xorondonga li xisa bay rëy rëy bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam gis nga ko tamit yonantu yàlla Muusaa ak yet wa bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam yonantu yàlla Ibrahima ak safara wa bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam yonantu yàlla Yunus ak géej ga bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam waaye kon ñoom ñëpp am nañu ay miracle waaye seen miracle yi saxut dafa ñëw rek passé dem na jeex na yonantu bi nag la yàlla may miracle boo xam ne soo dégloo dégg ko boo xoolee gis ko boo làmbee tamit daj ko muy alquran mu nekk mu'jizatun xaalidatun du fi jug mukk fekk maanaam yàllaa ngi fi nga xam ne day continuer bañ dugg aljana tamit alquran nekk fa ñu ko fay jàng foofa di ko bànnee kon loolu moom rek moom la ko yàlla jagleel alquran ji nag danaa la wax ni mu doon wàccee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay façon bu daan wàcc ci moom am na ci façon boo xam ne day mel ni ay ñaari weñ yu ñuy tëgg mu ne nag boobu moo ci gën a métti moo waraloon boobu bu ko fekkoon maanaam bu ko fekkoon ci gëléem da nga gis gëléem nga day lox di lox ba ne rëpp ci suuf si ngir maanaam diisaayu wax ja moo tax dafay dëggal li yàlla ne inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan waaye tamit am na ci yoo xam ne day mel ni day dégg kàddu jibril gi mu ñëw indil ko baar ya waaye du gis jëmm jë am ci boo xam ne day jàkkaarloog jëmmi jibril ji carrément yonentu gis na ko ñaari yoon am ci yoo xam ne nag jibril day sol mbubbam nit melokaanoo nit rawatina ku daan tuddee di xeetul kala bii benn buur la yonentu bi lay jibril ñëw sol mbubbam carrément ñëw taxaw di wax ak yonentu bi ba aayee jeexal yonentu bi moo ko moo tax nag am na ci yoo xam ne da koy fekk mu toog nii rek waaye buy wàcc ndeysaan bu doon jamonoy sedd da nga gis day ñàkk tooy xet même bu ko fekkoon muy sangu sax diisaayu wax ja day waral maanaam day mujj ñàkk ba nga xam ne da nga yéemu ci moom xam ne kii am na luy wàcc ci moom dootul mën a waxate kenn ku dul yàlla rek lay wàcc rek lay mën a jël waaye yàlla ti may na ko xel moo xam ne lu mu taataan dootul sennati sa nuqri'uka falaa tansaa yonent bi du jàng dara di ko fàtte lu ko yàlla jàngal bu jaar ci Jibril lépp la mokkal fàttewul ci dara kon xel mu baax tamit la ko yàlla jox mu mën a taataan loola kon façon bii la daan wax yi daan ñëwee ci yonent bi ci état maanaam façon état yi tamit la daan ñëwee ba mu ñëw ci moom ci alquran ci téeméeri saar ak fukk ak ñeent ak juróom-benn fukki xisib bi saar yooyu nag am na nu mu daan wàccee ci toftale bu ñu la laajee ci alquran ban saar moo njëkk a wàcc mooy suratul alaq moo njëkk a wàcc ci alquran mooy iqra bismi rabbika moo njëkk a wàcc tombe yonent bi am na ñeent fukki at mu dëppoo bisab altine mu fekk yonent bi ca xaarul xiraa moo tax keroog ba saar yu wàccee nañ ko jàngal
mu ne ko man naka laay jàngee te doon nuxuma ko naka laay jàngee te aliwa ji ma war a jàngee yettaguñ ko. léegi nag ci la mujj lox daw dem seeti soxnaam Sayyidatuna Xadija ba mu demee rek mu jël mbàjj yee sàng ko yonent bi lox rek ne ko ba tey daal li ma doon yëg maa ngi koy yëg. Sayyidatuna Xadija ku yeewu la ci la ne man de déggoon naa ki jàngkat yu njëkk yi ñu ne maanaam malaaka du gis awra te jigéen léppam awra la bàyyil ma dindi sama musóor gi comme maa ngi ci néeg bi kenn nekkul fii su ma ko dindee rek bu nekkee malaaka dinaa xam ba Sayyidatuna Xadija fokkee musóor gi rek yonent bi ne ko dem na gisatuma ko mu delluwaat musóor gi rek mu ne ko ñëw na ci la door a xam ne nekk kon lii dikkal sama jëkkër gi nekkul jinne nekkul saytaane mais malaaka la ci la daw tamit yemut ci naka jekk ku mos a jaaxle rek seeti sëriñ maaman yi dem seeti Warqatu ibnu Nawfal ne ko sama jëkkër dafa bàyyee ko ca tàngoor wa ànd ak daladi dalal naa ba sonn léegi-léegi mu dal léegi-léegi mu ñàkk a dal dama lay laaj nag maanaam moom lan moo ko jàpp mu ñëw ànd ak moom ba mu ñëwee mu laaj ko lu muy dégg ak lu muy gis ak mu am lu mu ko ca nettali Warqatu ibnu Nawfal ne ko sa jëkkër ji li ko dikkal mooy li daan dikkal yonentu yàlla Muusa ci kii ci la yonentu yi jeexee gannaaw ba àddunay tukki benn yonentu dootu amati ak a yellanti woon jamono ji ñu koy génnee Màkka mu fekk ma sama digg doole kon danaa xeex dimbale ko ci ñu koy génnee yonentu bi jooy ne ko danañ ma génnee mu ne ko li nga indil sa xeet wi kenn mosu leen ko indi te génneewul la kon gis nga ko ba mu tàngee ca biti jabar ju dafa fekk jabaram di félicitaire liñ ci déggee kon góor ñi bu ñu tàngee ci biti war nañoo mën a am soxna yu baax yu leen mën a dalal nga xam ne la ñu tàngee woon bu ñu ñëwee ci moom dañuy mujj fàtte ko waaye nag foo toll sa jëkkër gënal ma frigidaire yaa war a fexe ba nekk frigidaire sa jëkkër xam ne bu tàngee nga mën koo seddal waaye bu fekkee tamit bu tàngee nga ñëw gën koo tàngal boo ko joxee ndox mu sedd mi day mujj tàngaat fu toll tamit jëlal ma télé nangam ak nangam fexeel ba nekk sa télé jëkkër ba bu la gisee rek kontaan Sayyidatuna Xadija nag dafa fekkoon ba nekk télé Seydina Muhammad nekk di frigidaire moo tax nag yonent bi mos ta jàmba dara ci biti kon li njëkk a wàcc ci tënk mooy suratul Alaq bañ ca bàyyeekoo Nuun wal qalami moo ca tegu ba ca tegu Muzammil Mudaththir door a ñëw suratul Lahab bisa samsu kuwirat ñëw sabbi isma rabbikal a'la wal layli wal fajri wad duha alam nashra wal asri wal aadiyaati suratul Kawsar door a ñëw Takaasur door a ñëw suratul Maa'un ñëw suratul Kaafiruuna suratul Fiil ba pare nag ba yii ñëwee naj mi door a ñëw wa Ixlaas moo jiitu naj mi door a ñëw Abasa suratul Qadri wa shamsi wa duhaaha suratul Buruuj wa tiini maanaam li ilaafi door a ñëw Qurayshin ñëw léegi dem ba ci alqaaria ñëw maanaam qiyaama ñëw humaza ñëw mursalaat xaaf balad taariq iqatrabati saa saat ak laxaraaf suratul jinni door a ñëw yaasiin ñëw furqaan ñëw fatiri maryama taaha waaqia shuara namli qisas door a ñëw bani israil yunus hud door a ñëw yusufa xijri door a ñëw lanaam door a ñëw saafaat luqmaan saba'i zumar door a ñëw donc xaamim sageda maanaam mu'min door a ñëw xaamim sageda ñëw xaamim ayn sin qaaf suxraf ñëw duxaan jaasiya laxqaaf zaariyaat door a ñëw rachiya ñëw kahfi ñëw naxli ñëw noox ñëw ibrahima ñëw anbiya yi ñëw mu'minuna ñëw tanzilu sageda door a ñëw maanaam tuur yi ñëw mulki ñëw alxaqatu ñëw saala saailun door a ñëw léegi nag nii la doon alquran di toftale di wàcc amma yatasaaluna ñëw naasiati isamaun fatara isamaun shaqa suratul ruum door a ñëw ankabut door a ñëw waylun lil mutaffifina door a ñëw lii boo ko calculé dana la jox juróom-ñetti fukki saar yoo xamee ne nii ak maanaam ak ñett yoo xam ne ñu ngi wàcc Màkka ci toftale bii nag la maanaam wàccee ba léegi sax am na ñoo xam ne seen kaamil yi ci toftale bi lañ ko nosee nga xam ne ñoom bu ñuy firi suratul Alaq la ñuy njëkkee teg ci maanaam xalam teg ci Muzammil toftalee ko nii la alquran wàcce yii saar na ma limal la mooy saar yi nga xam ne moo wàcc Màkka diirëb fukki at ak ñett ya fa Seydina Muhammad def kon neen fukki at ak ñett yam def Màkka daal lii la ko fa Jibril jàngal mu bàyyee ko ci yàlla mu fexe tamit ba jàngal ko xeetu bi kon yii mooy saar yi nga xam ne wàcc nañ Màkka limal naa la ko léegi nag danaa la limal tamit saar yi nga xam ne ñoo wàcc Madinatul Munawwara boo ko calculé dina nekk fanweeri saar ak benn Baqara moo njëkk a wàcc fële ca Madina Lanfaal door a ñëw Ala Imran Laxsaab ñëw Mumtaxina ñëw Nisaa yi ñëw Idaa Zulzilatil Ardu ñëw Hadiid ñëw Muhammad ñëw Raadi Rahman hal ataa alal insaan door a ñëw Talaaq lam yakuni Xashri léegi nag Alaq door a ñëw Falaq kon door a ñëw ak Naasi Idaa jaa nasrullaahi ñëw Fathi ñëw Nuur door a ñëw Hajji Munaafiquuna Mujaadala Hujuraat Tahrim door a ñëw Safi Jumaa door a ñëw ak Taghaabun ak Fathi ak Tawba ak Maa'ida yii
fanweeri saar la ak benn fekki saar yi ma la limaloon maanaam ca Makka boo ko boolee lépp mu jox la téeméeri saar ak fukk ak ñeent yii moo wàcc ci alquran muy téeméeri saar ak fukk ak ñeent di 114 saar kon loolu tolloog samadu tolloog tamit bi maanaam xaddul léegi nag saar yi su ma ragalutoon guddal dinaa la wax ñaata saar ñoo ci am naasix mooy am na ci yoo xam dañoo folli aaya ya ca nekk duñ ko appliqué waaye ñu ngi koy jàng rek ci jaamu yàlla waaye atte ba nekkatu fa am ci yoo xam ne dañuy folli atte ba ak aaya yépp am ci na saar yoo xam ne am na naasix am mansuux am yoo xam ne naasix rek la am waaye amul mansuux am yoo xam ne mansuux rek la am waaye amul naasix am ci yoo xam ne amul naasix amul mansuux waaye boo ma toppee insha allahu rabbi bu ma yeggee ci maanaam sax min aayatin aw nunsihaa danaa la indil aaya yi nga xam ne saar yi nga xam ne ci alquran ñoo am naasix ak mansuux ak yi ko amul insha allahu rabbi kon topp ma bañ yegg foofa léegi nag alquran yi ba mu ñëwee nii yonent bi moo doon benn maître boo xam ne moo doon jàngal ñépp fexe sonn lool ba dugal alquran ci dënni góor yàlla yi waaye li muy sonn ci daara ak la mu cay yàgg-yàgg ak li muy mën a jàngale yàlla dogal na fukki kaan ak ñeent rek la yonent bi formé ñu mokkal alquran ci dundam ñi ci des nii dañuy mokkal genn wàll ñii mokkal lee waaye mokkal alquran lépp taxaw man koo tari minal baqara ila naas fukki nit ak ñeent moom la ko yàlla defaloon ci dundam fukki nit ak ñeent yooya boo dee ci mbindam maam xalifa ci mbir aku safaan lim na leen nee na jamaa al quran al muazama zaydun wa muazun ubayun ni'mal walaa wa abu ayuba tamimun wa usman nun la fi ashraqat bihi al bathaa summa minhum ubadatun wa ibnu mas'udin wa man tunma lahu dardaa wa aliyun qaysun wa salimun aydan wa huwa mawla sa'iyin fa hum qurraa fukk ak ñeent ñii ma limal la ñoo mokkal alquran ci jamonoy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukk ak ñeent ñooñu sax aboubacar li muy baax bokkut ci aboubacar mokkaltoon alquran ci jamono yonent bi donte mooy premier xalifa omar ibnu xataab li muy baax ak li muy ñàkk caaxaan bokkut ci mokkaltoon alquran ci jamono sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane moom mokkaloon na Ali ibnu Abi Talib ñaari riwaaye moo ci am ñi dañ ne mokkaloon na ñenn ñi ne déedéet bi yonent bi génn àdduna fukki saar rek la mokkal ndax xare ñoo taxoon gannaaw si gi la tëju juróom-benni weer ci ba mu génnee rek la door a mën a tari kaamil ak yàlla kon gis nga ci la borom xam-xam yi jëlee ne mokkal alquran du farata bu doon farata kenn du ci jiitu Aboubacar ak Omar ak ñu mel ni ñoom waaye nag mokkal ci moom farata la fexe ba mokkal ci mooy loo gàtt aliwa fexe ba mën a mokkal fatiha ko saar wala fatiha ko ay saar waaye nag la ñàkk nekk farata tax terewul ku la ëppale lu mokkal ci alquran boole ko gëm yàlla di ko pratiquer bu yowmal xiyaamee moo lay sut étage ak immeuble ba muy dëkk da lay tiim li ko waral mooy darajaay alquran darajaay aljana yi mooy état bi aljana yi étage yi moo tolloog maanaam xarafi alquran yi moo waral benn xaraf boo mokkal ci alquran di ko jëfee rek am nga benn daraja ci aljana moo tax yonent bi daan wax ne iqra warqa jàngal ndax nga yéeg noo gën a jàngee ci alquran su boobaa maanaam sa daraja ci aljana maanaam gën a kawe gën di maanaam gën a sori kon darajaay kii darajaay aljana yi moo tolloog maanaam xarafi alquran yi ku lu ci ëppale lu mokkal rek bu yowmal qiyaamee kooka dafa bokk ci ñay tiim waaye du bokk ci ñuy tiim alquran moomu nag boo doon calculer ay xaraf yi dana la jox million ak ñaar fukki junne ak juróom ci ay xaraf kon nag yow maanaam xaraf boo ci mokkal am nga daraja kon boo lëggee dana am dëkkuwaay ci aljana yow mokkal alquran di ko jëfee lu mat million ci ay dëkkuwaay ak ñaar fukki junne ak juróom yooyu dëkkuwaay nag yaakaar naa ne doy na dëkkuwaay kon loolu moo toll maanaam kii alquran aayaat yi nekk ci alquran aaya yi ñu bëree bëri dañuy wax ne lim bi ci gën a siiw mooy 6666 waaye boo ko seetee ci xafs bi wala nga seet ko tamit ci wars bi da nga fekk ëpp na loolu bu bëree bëri waaye lim la woon bu fi yàgg rek muy laxnul awaam bu ñëpp miin waaye alquran lim am ci ay aaya ëpp na loolu muy 6666 moo gën a siiw nag waaye boo doon calculer xisib yi alquran am 60 lay doon xaaj kaw bi am 30 xaaj suuf bi tamit am 30 boo doon calculer bi maanaam suwar yi muy saar yi nga xam ne moo nekk ci alquran da lay jox 114 comme ni ma la ko waxee waaw boo doon calculer maanaam baati alquran yi da lay jox juróom-ñaar fukki junne ak juróom-ñaari junne ak bi maanaam
ñeen fukk juróom-ñaar fukki junne ak juróom-ñaari junne ak ñeen fukki baat moo nekk ci alquran. alquran moomu nag boo doon seet bi maanaam baat bi nekk ci digg alquran boo ko doon calculer pari ay xaraf pari ay baat yaa ngay yegg ci suratul kahfi fi yàlla di waxee ne laqad jita shay'an nukuran baatab nukuran moo nekk ci digg alquran. su boobaa nag kaaf gi mooy nekk ci xaaj bu njëkk bi raa gi nekk ci xaaju ñaareel bi waaye boo ko doon seet ci par ay suwar ay saar yi nekk ci digg alquran mooy xadiid ak mujaadala bi nekk ci xaaj bu njëkk bi nekk ci xaaj bu ñaareel bi. alquran moomu tamit ci ñaar fukki lettre ak juróom-ñett rek ci la composé wu mooy xuruuf abajada rek 28 lettres muy alif ba ca yaa waaye maanaam xaraf bu ci nekk su ma ragal toon guddal danaa la wax xaraf bu ne ñaata yoon la ñëw ci alquran. boo doon seet alif moom kenn rek baatu alif lim ñëw maanaam moom kenn ci alquran moom baatam alif li mu ñëw ci alquran mat na ñeent fukki junne ak juróom-ñett dégg nga ak ñeenti téeméer moom baatam alif rek lim ñëw ci alquran. nga jël maanaam ci léegi xaraf bi ci tegu muy baa moom li mu ñëw ci alquran man na 11420 ci la boo doon calculer baa yi nekk ci alquran yëpp baa yëpp loolu la lay jox. boo doon jël bi maanaam saa yi nga xam ne moo nekk ci alquran junni rek la ak ñeenti téeméer boo doon seet bi maanaam taa yi nekk ci alquran mooy junni ak ñeenti téeméer boo doon seet nag saa yi da lay jox fukki junne ak ñeent ak juróom-ñett fukk. boo doon jël bi maanaam jiim yi nekk ci alquran 3322 la lay jox. kon su ma ragalutoon guddal danaa la wax li ma la commencé alif ba ta sa jiim ba ca yaa waaye boo delloo ci téere bu ñu tuddee maanaam majmuul ulum wa matlaul nujum imaamu nasafi liggéey ko dana la wax xarafu ne ñaata yoon la ñëw ci alquran. bu la am téere boobu jafee mën nga dellu ci benn téere boo xam ne suñu mag ñi ci réew mi kenn moo ko ci bind di borom xam-xam bu mag ñu ko tuddee alxaaji Amadou Dem bi dëkkoon Sokone nga xam ne mag ñi ci réew mi yépp moom kenn la ci yàlla jagleel moo ci firi alquran def ko téere mu nekk ñaar fukki xaaj yoo xam ne nii moom la def téere nga xam ne daanaka li ëpp lu yàgg ci dundam def na ko ci yàlla nañu ko yàlla fay. kon xaraf yooyu boo ko doon calculer moo nekk ci alquran. léegi nag kon wax naa la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu fi nekkee di jàngale diiram ñaar fukki xat maanaam ak ñett fukki kàng ak ñeent la amoon waaye yonent bi yàlla nañu ko yàlla fayal ko organisé la dafa amoon ay secrétaires yoo xam ne lépp lu mos a wàcc ci alquran rek seen liggéey daal mooy bind ko moo waral loo bind mu sax loo bëgg nga mën koo jëriñoo dee ko bind xam nga tey alquran bi ñu ko bind toon du yegg ci ñun nii moo tax yaaram yi dañuy wax ne maa kutiba xarra wa maa xutiba farra mu ne loo xam ne da nga koo wax rek sànni ko wax ji day naaw kenn du ko mën a jëriñoo ci waaye su fekkee da nga koo bind su boobaa day nekk lu ñuy mën a jëriñoo moo waral yonent bi luñ jëriñ ci moom gannaaw yàlla bind moo ngi ci dimbale ci demee ni ay maanaam ay alquran ci demee ni xaddisa bi moom dafa xiroon ci alquran ba mu fi nekkee dafa daan wax ne sama xaddis yi bu ko kenn bind ñu ne ko lu tax mu ne damay bañ mu jaxasoo waxi yàlla ji te bu yàggee da ngeen xam lu ma wax du ngeen xam lu yàlla wax te loolu moo sànk yeneen xeet yi jiitu woon dañu dem jaxase seen waxi borom ak seen waxi yonent danañ wax ne yàllaa wax fekk seen yonentoo wax léeg-léeg ñu ne yonent bi wax na prophète bi te fekk yàlla moo wax moom nag ba mu génnee àdduna ci la ñu ba saaba yi sax nañ ba génn àdduna Aboubacar Omar ak Ousmane ba ki jamonoy taabiin yi ne ci lañ commencé dagale xadiis yonent bi ibnu maslamata mooy ki ci njëkk a taxaw taalif ci fànn googa ci la maali door a ñëw indi muwatta maanaam bu Buxaari yi ñëw mu muslim door a ñëw ñu kon ñoom ñii ñoo ci njëkk a def ku ñu tuddee nag ibnu xasmin mooy ki njëkk a taxaw ci dajale maanaam xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi xitteem lépp mooy nañu bind alquran te booba këyit yi amul fañ lañ ko doon bind ci ay xànc di ko bind ci ay xob lii ñu koy bind ci ay der lii da ngay jël benn garab rek xas ci ba am loo mën a kii rek bind ko ci mu nekk nag lu ñu dajale noonu waaye yonent bi li fii nekk lépp ñu bind alquran sallallahu alayhi wa sallam mosta nekk kaamil luñ mën a dajale benn place nga mën a wax ne maa ngi jël téere ba dem toog fële baat la lañ yoo xam ne bind nañ lépp waaye nag dafa jaxasoo toftaleewut nii ñu toftalee woon mënuñ ko tamit boole woon lii ma nga ca kii yore la ne kii yore la ne mu nekk lu tasaaroo waaye nag dara sànku ci ndax yàlla moo garante ne alquran bu sànku ne moo waral moo ko wattoon ba mu bàyyeekoo ci moom te bàyyeekoowut ci moom mu jaay bi ko wattoote ko mu bàyyeekoo ci moom ñëw ci lawhul mahfuz ñu wattu ko mu bàyyeekoo fa ñëw ci baytul izza ñu wattooti ko mu bàyyeekoo fa ñëw ci jibril mu wattu ko mu bàyyeekoo fa ñëw ci dënn sayyidina muhammad mu wattu ko mu bàyyeekoo ci mu dugal ko ci
ay dënn ay góor ci ay saxaabaam mu wattu ko waaye mu wattu ko tamit ci mbind moo tax yàlla ne inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafizun tey nag yàlla def na ko tey wattu ko day gën di dëggu rek tey mi ngi ci dënn góor ñu bëri waaye tamit dem na tey bañ wattu ko ci ay kaamil yoo xam mën nga yëkkati jàng mu tuuti lool dem na tey bañ wattu ko mu nekk ci internet bi dem na tey ba nga xam ne sa portable bi gën a tuuti mën nga cee dugal kaamilu alquran bi mën a dox ak moom te maanaam doo ci yëg dara kon yàlla lim noonu may wattu alquran wax ju dëggu la jamono bi nekk day gën a dëggu duwul luy toxalu mukk loolu la wuuteeg yeneen téere ya yooyu garanti wuñu woon ñooñu yàlla dafa wax ne ñoo koy wattul seen bopp bi mastuhfizu min kitaabillahi la waxoon mooy ne li nga xam ne wattu nañ ko ñoom ca téere seen téere yàlla la muy tawreet ak linjil kon ñoom ñoo ko doon wattul seen bopp alquran nag yàlla dafa ne kenn doyul ma ci maa koy wattul sama bopp kon ñoom ñaar luñ benn moo war a yére yëpp sànk nañ dugal nañ ci lu ca bokk génn nañ ci lu ca bokk lu leen arrangé dañuy def ko ca ndax nga dégg naan nangam testament niveau testament nangam na wax yàlla amul niveau fa mu tolloon rek la moo tax benn waay bu kàccoor dafa mës a bind tawreet yokku ca wàññi ko rafetal mbind ma dem présenté ko gaaya ña ko moom ñooña rafetlu ko kontaan la mbind ma rafetee décoré mu bind liñ ji jàngal dugg tamit rafetal mbind ma maanaam présenté ko nasaraan yi ñooñu kontaan ca décoré ko mu bind alquran yokku ca wàññi ko présenté ko jullit ñi ñu àtti ne dañ koy rey parce que dafa wàññi téere bi yàlla bi yokku na ci lu ci bokk mu ne dama doon seet téere yi ban moo ci gën a jub ban moo ci gën a tegu ci dëgg waaye yéen jullit ñi yéen nekk ci dëgg bis bi ki tey ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon alquran rek mooy dëgg yonentu bi nag war nañ koo roy ci suñuy dund ba loo bëgg a bañ mu sànkooti utal ñu lay bindal wala ngay bind moo waral moom amoon na ñaar fukki secrétaire ak juróom-ñett 28 ñoo xam ne dara du seen liggéey bind rek ñooña maam xalifa bind na ko mu nekk ca jiitu mooy ibnu saadi dafa daan bind zubayru yu ubayyu da daan bind aboubacar omar ousmane aliyu da daan bind saxru talxatu ibnu qaysin yazid ak zaydu ñooñu dañ daan bind ba tey maanaam muawiya ibnu xasnata ak omar ak xuwaytib ak ñaari xaalid ya ibnu walid ñoom ñëpp daanaan dañ daan bind ca bindkat yi lañ bokkoon ma ba tey Hanzal ca bind rek ibnu yamaani ma xusayfatu ibnu yamaani mu ay xiibu ak abdullahi da daan bind xuseynu da daan bind ak ub abaan ak amir ak hamsatu ñii la yonantu bi maanaam délégué woon ñoo xam ne dara duwul seen liggéey lu dul ne rafet nañ loxo gaaw nañ ci bind aay bu wàcce rek mu ne bind leen te ngeen dugal ko ci place sàngam ñun nañu nekkoon loo xam ne lu bëggal sànku ci alquran rek ñoo koy xam kon ñii ñoo doon secrétaire u Seydina Muhammad yi nga xam ne lépp lu yonantu bi soxla woon rek maanaam ñoo ko koy bindal kon bind am na solo lu jara baaxi xel la moo tax nag bi yonantu bi génnee àdduna dem na waaye alquran dagale wuñ ko li ma la wax rek lii mi ngi ci ay xob lii mi ngi ci ay der lii ñu ngi ko bind ci ay kiiwu garab yu ñu jël léegi nag yonantu bi génn àdduna kaamil amut waaye nag dajee nag xam nañ ko nii ci ñi ko mokkal ca noona boole ko timit toftale gaal nañ ko war a mel noona waaye taxut nag mu nekk loo mën a yëkkati dem toog benn place jàng loolu amut Aboubacar toog ci xilaafa bi yàlla dogal bi mu toogee la mu njëkk a yittewoo mooy Musaylimatul Kazaab mi doon oti nubuwa xam nga moom laa wax sànq mu doon topp la alquran dafa bindoon yonantu bi leetar ne ko suuf si maa ngi yow ñoo ko séddoo ñoo ko moom genn wàll gi yëpp yaay seen yonantu geneen wàll gi man maay seen yonantu ba bind ne min Musaylima ila Muhammadi rasulillah fa inal arda nisfuha lii wa nisfuha laka suuf si kat genn wàll gi yaay seen yonantu genn wàll gi maay seen yonantu yonantu bi bindu lu nekk neel min Muhammadi rasulillah ila Musaylimatil Kazaab leetar bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad jëm ci Musaylima yokk ci ne ko Kazaab mooy fenkat bi yonantu kenn du moom dëgg tëgg gi mu ko tëggal Kazaab ci siixatul mubaalaxa dem na ba génn àdduna mën ta waxati dëgg lu mu wax rek fen lay doon même yàlla tamit namu ak fenam tey bu taxawoon boroom xam-xam ne bu taxawoon ne lii mbaam la ba nga xool ñu ne mbaam la rek yàlla mas ko soppi ko léegi mu nekk nag ñu xam ne fen la bu ne lii tamit maanaam golo la bañ yaakaar ne golo la rek buñ ko seetee fekk mu nekk xaj kon li ko yonantu bi wasafalee maanaam Kazaab moo tax dund na ba génn àdduna mënta waxati dëgg yàlla ñàkkaloo ko barke arab yi ñu bëgg kawar lañ ku yonantu bi mosa raay sa bopp boo ñàkkee kawar dangay am kawar Musaylima ku mu raay sa bopp rek nga ñàkk kawar arab yi ñu bëgg ndox mu neex lañ lu ndox naqari bu ko yonantu bi ñaanal tafli ca mu gën a neex ndoxu keneen bi waaye nag moom bu ndox neexee bu ca taflee mu mujj naqari kenn du ko mën a naanati ci la nekk ndeysaan ba mujj génn àdduna ku ñu tuddee Wahshiyu moo ko rey Wahshiyu mi rey Hamza mi bàyyi taxu yonantu bi moo mujj rey maanaam Musaylima ba daana bàkk moom Wahshiyu mi ko rey ne man de bi may baax maa rey ki gën a baax ci nit ñi waaye bi may bon naa dafa bëgg wax ne bi may bon maa rey ki gën a baax ci nit ñi
bi ma demee nag ba nga xamee ne fu mu ne nii baax naa maa rey ki gën a bon ci nit luy loolu mooy bi mu tuubagul nekk ko bon wax si yu moo rey ki gën a baax di bàyyi taxu yonent bi di Hamza waaye bi mu demee ba tuub nag moo rey ki gën a bon ci nit ñi muy Musaylimatul Kazaab mi doon woote ne moom yonent la kon wax si yu moom moo ko rey léegi nag boo gisee ma indi xissa boobu maa ngi ci namm bi yonent bi génnee àdduna nag léegi ñi nga xam ne dañoo murtatoon te ñi ci gënoon a bëri ñi nga dëkk Yamaama ànd ak Musaylimatul Kazaab mi di woote nubuwa Aboubacar dafa ne ne déclaré guerre pour xeex ak ñoom bi Aboubacar nag demee xeex ak ñoom yàlla dogal ñu bëree bëri lu mat juróom-benn fukki nit ñoo xam ne seen dënn yi alxuraan nañ ca dee ca xare ba ñii dañoo mokkal li am na ci sa ñoo xam ne mokkal nañ lépp waaye daal juróom-benn fukki nit ñoo xam ne seen dënn boo ko xaree fekk ci alxuraan ci dana Omar ibn Khattab oo Aboubacar ne ko nañ waxtaan ñu bokk tëju mu ne ko alxuraan nii bu nekkee ci dënni nit ñi te binduñu ko bu ñu deexee rek bu ñu dee nit ñi rek suñu gaa yi ñi fi nekk dee rek ñi ko mokkal dee rek alxuraan dana effacé kon ñu tax ñu mujj ñi dana am problème léegi dama lay ñaan daal nañu former benn commission ñu war a dajale alxuraan fexe ba def ko benn kaamil Omar Aboubacar ne ko lu yonent bi defutoon man ñemewuma koo def loolu bi daal la kon ndeke wax nit ne ko nañ def nangam mu ne laa yonent bi defu ko woon du ma ko def Aboubacar moo ko njëkk a wax mu ne ko nañ dajale kaamil ak yàlla bi bu nekkee ci dënd nit ñi rek defuñ ko kaamil buñ deexee nit ñi am problème mu ne ko ñemewuma ko parce que yonent bi mosu koo def lu yonent bi mosul def man mii ñemewuma koo def yàlla dogal nag Omar nekk ci rek di ko wax ak moom bàyyiwut ko ëllëg heure bu ne mu nekk di wax ba mu mujj Aboubacar ne yàlla mujj leeral sama xel comme ni mu leeralee xelu Omar ibn Khattab ma door a d'accord ak moom nag ne ko d'accord naan léegi nañu dajale kaamil ñu seet nag booba ña fa dàq jàng ci jooju jamono ñett lañu wax mooy maanaam Zayd ibnu Saabit Abdoulaye ibnu Subayru Abdourahman ibnu Xaaris dem na ba ñeent muy Saïd ibnul Aas ñii nii ñooy ñi gënoon a mën alquran ci jooju jamono waaye ñett ñi nag ñoo gën a foor ndax yonent bi dafa daan wax ne bu ngeen bëggee liire dara ci téere bi yàlla bi dem leen ngeen laaju ko ñett ñam doon nag cité Ubay ibnu Kaab ci la bokkoon Zayd ibnu Saabit ci la bokkoon Abdullah ibnu Subayr ci la bokkoon ñett ñi ñoo ñi gënoon a mën alquran jamono yonent bi ba yonent bi moo tudd seen tournée lu leen rëcc ci téere bi yàlla bi dem leen ngeen laaju ko ñett ñi léegi nag Aboubacar nag formé commission boo xam ne ñeent ñii ma lim ñoo ko jiite mu ne leen nag léegi dem leen ngeen seet alquran yi ngeen commencé di ko dagale si yéen xamoon ngeen aaya bu ne fi yonent bi waxoon nañ ko fa bind aaya bu ne fañ ko war a bind yépp xam ngeen ko ak nañ ko doon bindee kon bind leen lépp ñu commencé nag di dagale ba mu des maanaam benn aaya te aaya bu ne ba lañ koo bind foog ñu utal ko ñaari seede ñu seet benn aaya rek moo leen dese mun aaya ba nekk ca mujj ak tawba muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum ba mu jeex ñu wër ko vérifier fekk kenn rek ko am mooy maanaam Abi Xusayma ñu ne moom de moo ko mokkalee nii te moom moo wax ne tamit mu aaya bi moom mujj ci suratul tawba amuñu keneen ku ko seede ñu ne nañ ko bind ñu ne amul droit bind ko parce que aaya bu ne ba lañ ko bind fañ koy war a bind ñaara koy seede bañ demee ci Aboubacar ne ak kay bind leen ko Abi Xusayma mii kenn nit la waaye yonent bi defoon na benn seede mu taxaw ñaari seede ñu ne ko lu ko waral mu ne dafa amoon benn waaye bu jaayoon yonent bi gëléem yonent bi fay ko waaje miim ne ko fayoo ma dara parce que nit ñu bari dañoo ñemee yàlla Abi Xusayma ne ko ak kay maa ko seede ba nga koy jox xaalis bi fekkee naa ko yonent bi ne ko def naa sa seede muy ñaari seede moo tax na keroog la Aboubacar ne ko léegi kon dañuy bind alquran ngeen jël aaya boobu ci benn seede bi ngeen jàppee ko ci lañ dajale alquran nag ci nii waaye nag dañ koy dajale ci nii tamit jàppal ne alquran amutoon tomb amutoon maska amutoon sidda amutoon bi maanaam ay xisib amutoon tamit ay saar mokkal nañ ko nag nii waaye amutoon mandarga moo mën a dem ba ne saar yu fii la yam xisib bi tamit fii la dooree nisib bi fii la rubox bi fii la lii tomb la lii xaraf la amu ci woon waaye mokkaleekoon nañ ko noona ci làmmiñu Seydina Muhammad loolu nag boo ko mënee dégg pour nga mën koo dégg léegi rek mi ngi mel ni entrepreneur bi yàlla may xam-xamam ci wàllu bâtiment xam nga tey avant tabax bi mel nii meloon na noona ci xelam maanaam dafa mel noona ci xelam ba pare mu door koo mën a dessin ci këyit defar la plan bi ba mu paree tamit ba nga ko sampee ci suuf si rek mu niroo lépp kon ma ne meloon na noona tamit ci dënn yonent bi mu melal ko noona maanaam ci dënni saxaaba yi waaye nag nekkutoon lu mandargaw bañ na kër gaa ngi ni nga ñoo mën a dugg waaye nag mandargaam loo xam ne nag nekk na lu teew ci xel def ko yomb na kon noonu nag la alxuraan mën a ci niñ ko mën a déggee mu jege léegi nag yàlla dogal Aboubacar génn àdduna
Omar ibnu Xataab génn àdduna Ousmane ibnu Affan toog ci xilaafa bi Ousmane bi mu toogee ñu war a dem pour war a xare ji mu ebal benn sariya boo xam ne Xusayfatu ibnu Yamaan nii moo ko jiite woon ñu dem Sham pour war a ubbi maanaam ànd ak waa Iraq yi ñu war a ubbi maanaam tabaarakallaahu foofa ba ñu demee rek mu fekk fa ay nit ci Iraq ak Sham nañuy jàngee alquran wuutee naag la mu bàyyi Madinatu Munawwara ci ay baat yu bëri ay façon yoo xam dañ cee wutee moom nag bi mu ñibbisee rek la gisee Ousmane ibn Affan ne ko boo taxawaatul ci alquran li daloon yahuud yi ci seen téere bi ak nasaraan yi danañu daal dama bëgg léegi nga seet alquran formé ak beneen commission boo xam ne dañ koy liggéey boo xam ne benn façon rek la njàngin wi nekk kenn dootu amati wuutee yeneen yi ci des it nga la ci la moom tamit formé beneen commission boo xam ne ñi ma la wax nii yàlla fekkee nañ ko mooy Zayd ibnu Saabit fekkee na ko Ubay ibnu Kaab maanaam ma ak Zubayr yi moom ma wax ñooñu ne mu jël leen ne leen léegi kaay leen ngeen taxaw formellement kii bi maanaam taxawul ma kaamil bi mu dem yónnee ci Xafsatu parce que bi Abubakar génnee àdduna Xafsatu moo yore kaamil bi kii kon moo ko yore Umar ibnu Xattaab bi Umar ibnu Xattaab génnee àdduna da koo bàyyee soxna doomam muy Xafsatu di soxnaay Seydina Muhammad léegi nag bi Usmaan toogee ci xilaafa gi bëgg a liggéeyaat kaamil bi maanaam mu ne kon demal yónnee ci Xafsatu ne ko na ma abal kaamil men tey rek tabaarakallaa ki nekk tey bu fi nit nekkoon ci place di liggéey nekk maanaam président keneen ku mu war a wuutu foog mu laaj dossier yi mu fi bàyyi woon ngir mën cee sukkandiku li ciy lu rafet bu mën koo continuer lu ciy lu ñaaw mën koo yemale foofu moo dem nag jëli maanaam kaamil ba jël ñii nag ñi mu formé leen pour ñu war koo taxawee ngir maanaam liggéeyam ko léegi nag bi ñu koy liggéey mën a leen bu ngeen uutee ci baat nuñ koy war a bindee wala nuñ koy war a jàngee delloo leen ko ci lughatu Quraysh ndax alquran ci lughatu Quraysh ci la wàcc parce que arabe dafa bëri juróom-ñaari façon lugha yoo xam ne dañoo wute comme ni nga déggee rek da nga dégg ñu ne kii séeréer la waaye dana ci bëri ci séeréer yoo xam ne sax déggante wuñu noonu lay amee tamit ci pël yi du ñàkk tamit noonu ci tukulóor yi arabe tamit benn kii la benn langue la waaye dafa bëri ay banqaas yi ci gën a siiw juróom-ñaari banqaas la léegi nag mu ne leen bu ngeen wutee ci baax rek na ngeen ko bind ci lughatu Quraysh moo tax bañ demee ñoom dem nañ ci bind ba yegg ci baatab taabuut xam nga mu ngi ci alquran ñi wutee ci nuñ koy war a bindee ku mel ni bi maanaa Abdullahi ibnu Saad Abdullahi ak Saadu ne nañ ko bindee baatab taabuut maanaam taawu ma bu suuta kii na nga xam ne mooy Xusayfatu ibnu Yamaan yi ne déedéet nañ ko bindee baatab taabuutu maanaam mu nekk taaw maanaam marbuta werante am ca ñoom ñooñu ba dem ci Usmaan ibnu Affan mu ne leen bind leen ko taabuut ci taawu boo xam ne ma bu suuta la parce que loolu mooy luxatu Quraysh kon luñ ci mës a wutee rek moom moo leen delloo léegi nag ci la bi kaamil bi pare ci la ko Usmaan nag móol ay móol maanaam bind ko doon léegi rek wax da ko photocopie waat def ko ay nusxa léegi nag yónnee ko ci dëkk yu mag yi Iraq yónnee bii Sham yónnee bii maanaam ñi bi bee waa Madinatu Munawwara yore ko fépp fu l'islam capital l'islam yi nekk rek am saarul maanaam l'islam yi rek benn bu ne mu yónnee fa kaamil yi ko jiitu woon yépp mu dajale ko lakk ko ci lañ jëlee ba léegi ne alxuraan boo ko gisee muy sànku di yàqu foo xamee da ngay ragal mu dugg ci sobe mën nga koo lakk bu la neexee ci bi nga gas fu laa nga suul ko mais lakk moo gën parce que mën nga koo suul nga ñëw tabax fa benn bâtiment wala ñu gas fa foos ko doo ci xam dara waaye loo xas lakk rek loola moom maanaam du mucc na kon Usmaan mooy ki njëkk a dagale alxuraan lakk ko ci kii yu njëkk yi léegi nag waaye tamit li kaamil bi mu dagale nii li muy rëy taxul mu am tomb amul maas amul shidda amul tamit ay xisib ak i nisif yooyu yëpp amul ci woon gannaaw bi nga xamee ne léegi ñoom ñëpp génn nañu àdduna Usmaan génn àdduna Ali ibn Abi Talib génn àdduna ba mu nag maanaam ñeneen Muawiya ñëw génn àdduna ba maanaam Marwaan ñëw Abdul Malik ibnu Marwaan ci xilaafaam ci la ñu dooraat ci la door a ebal ku ñuy tuddee Abu Aswad addu Aliyu ñenn Yaxya ibnu Yaamur dégg nga de ñenn Yusuf ñoom ñett ñi ci la ñu werante ne ñoom kenn ci ñoom moo tomb alquran moo indi maska yi moo defar saar yi moo defar xisib yi mi ngi fi woon nag comme ni ma la ko waxee moom dafa ñëw rek pour mandargaal ko kon kooku mooy ki ko defar dañuy ñett ñi kenn la ci waaye mun naa am sax ñoom ñett ñëpp la kii mën naa tàmbali kii ñëw jàppale ko ci ba liggéey bi sotti ndax liggéey bi bu réyee nii mën ngaa jàppale kenn nit pour mu def ko dana ci nekk lu yàgg léegi nag ci lañ mujj nag indi alquran bi nag tasaare ko nag mu mujj mel nii bay si ci tey nit ñi ñu mën koo jëriñoo kon alquran foog ñu mën a xam histoire am ndax ñu mën koo jox gëdd wane ne lii lépp ma jaar li ma ci jublu mooy seetal li yonantu bi teg ci alquran
waaye gannaawam tamit seetal ma saxaabaam yu màgg yi li ko dalee ci Aboubacar ba ci Ousmane ba ci ñoom Aliyu ñëpp ba ci Abdul Malik ibnu Marwan ñoom li ñu daj ci alquran maanaam ngir rek liggéey boo xam ne ñoom fekkul leen fi waaye ngir bëgg ñun ñii nga xam ne ñun la ñu bàyyi gannaaw maanaam ñooy nekk seen gannaaw ñi war koo mën a jëriñoo kon ñoom tamit dëgg-dëgg mën nañ leen wax ne gàcce ngaalaama yàlla ñu leen yàlla fay ñu nekk ñoo xam ne seen liggéey wax dëgg yàlla rafet na noonu tamit la fonk alquran wàcc di ñëw di wàcc si ba yegg si suñu mag ñu nekkoon ñoo xam ne alquran na leen gën a lu dul moom wàcceel tey ci Sidi Ahmad Tijani nga xam ne tabaarakallaa bañ ko laajee alquran dafa wax ne benn aaya ci alquran rek ab yoolam kenn mënu nekk di ko misaal moo ëpp lu dul moom yool moo xam salaatu ala nabi la moo xam ay daawa ay daawaat la ay ñaan yoo xam ne suura la dañ koo solo ci yonantu bi ak yuy solowu yëpp mu ne alquran du morom yi dara ci moom mu def ko nag ñeenti xaaj ne ki nga xam ne day jàng alquran te bu diglee mu def bu teree mu bàyyi bu xuppee mu tiit bu béglee mu bég bu waaraatee mu waaru bu xisaa mu yéemu jàng alquran la gën lu dul moom moo xam te fekk tamit xam na firi wala xamu ko waaye rek xaaj bu mujj bi rek laa jël mu ne koo xam ne nag buy jàng alquran bu diglee du def bu teree du bàyyi bu xuppee du tiit bu béglee du bég moom jàng rek la ca am waaye bu tegee kaamil ba moo gën a bon ñëpp seex nee na kooku na bàyyi alquran dem di julli si yonent bi ndax nu mu gën a jàngee alquran da koy rëbb ndax yonent doo waxoon ne rubba qaari'in fekk wal qur'aanu yal'anuhu bari na koy jàng alquran te fekk alquran na lay rëbb waaye salaatu ala nabi nag loo bon bon yaa ko tax a jóg du la rëbb mu ko boo doon sàcc di fen di njaaroo di tappale di jàng sax def salaatu ala nabi lu tax mu ko mu rëbb la kon alquran dafay am noo war a mel door koo mën a jariñoo waaye am na noo xam ne boo ko melut alquran da nga ciy loxo salaatu ala nabi nag noo mel rek moo mën naa ànd ak yow kon jamono jii du ma wax ñëpp waaye lu ëpp ci nit ñi salaatu ala nabi lañu war di def ndax ñu ëpp ci nit ñi fañ war a ne neguñu fa te fi nga war a ne boo fa negut alquran bu ñëw di dafa fekk si waaye nag kon taxem ci salaatu ala nabi bi nga xam ne foo ne moom mu fekk la fa kon boo ko doon misaal da ngay wax ne alquran ak salaatu ala nabi noo ko mën a misaale ci jamono jàppal ne alquran ci boppam saakoob dugub la salaatu ala nabi di kilo ceeb léegi nag dëkk boo demoon rawatina ñu sant Siise nga ne leen maanaam kilo saakoob dugub ak kilo ceeb lu ca gën ñëpp dañuy wax saakoob dugub moo gën parce que moo gën a bëri ay kilo waaye bu ñu la ko waxee ne la saakoob dugub ak kilo ceeb lu ci gën waa gi ne saakoob dugub nga ne ko buy ko xiif yaakaar naa jël cere ja moo gën maanaam jël saakoob dugub ndax bu jëlee cere ja moom amul dara day jël lekk bu yàkkamtee ba yàkkamtiwul mu def ca ndox amul benn problème fekk na pare na kon salaatu ala nabi cere ju pare la nga ñëw rek lekk amul benn condition waaye nag alquran saakoob dugub la bala nga koo mën a lekk muy nekk cere da nga sot ko da nga wal da nga mooñ yaakaar naa sax da nga suusal mu door a nekk cere kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nga xam ne wa man yaqul anna salaata aktharu ajran min alqurani laa yukfar noonu la wàccee ba ci Cheikh Omarul Fuuti yu moom fu mu toll ngiseem bi la daan yore def ci téeréem yàlla bi rek di tukkeeg moom fu ko kenn daay fekk wala guddi balaa def dara rek téeréem ba jàng moom alquran rek moo doon wéttalam moom laan demee ci xar yi moom laan defee ci lu ne noonu nga koy wàccee ba ci xaadimu rasul mi daan wax ne alquran mooy suma wéttal fu ma nekk rek moom laa fa neexal fu mu nekk tamit man la fa neexal moo waral moom bañ na ko dund na ba génn àdduna amutoon poos nangutoon a fanaan ci lal loo mos a yëkkati mu ne tegal ci kaw tegal ci suuf ba mooy am kon li xew léegi toog tabaarakallaahu yore sa 4-4 say jeeg wër la menn masala doo ko jàngale léegi rek la ko nit ñi te luñ la jox nga jël waaye mag ñi mosu ñoo ñemee xëy te joxe wuñ ay darsu jàngale moo doon seen jikko noonu ko koy fekkee ci maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne bañ na ko moom ba firi na alquran téeméeri yoon ak fukk ak ñeent mu tolloog li mi saari alquran yi ba maam Khalifa Niass bañ ko laajee mu ne zikrun hakimun minallaahil hakimi ata ilal hakimi fa zid tardila fikrihim mu ne alquran mooy téere bu tedd bàyyee ko ci ku tedd ñu wàccee ko ci jaam bu tedd yow nag boo bëggee bokk ci ña gën a tedd ca xeet wa foo toll rek defal alquran muy sa wéttal gis nga mag ñi moo tax seen kër yi du gent ñoom ñëpp génn nañu àdduna waaye seen bàmmeele ñooy joxe tey dépense yi bañ fi nekkee nag nekk fekk ay buur ñenn ñi tudd ay teeñ maanaam di xëccoo àdduna di xëccoo nit ñi mag ñi sonn lool amuñu sax dépense bu sax waaye nekk ci alquran di jàngale rek ñee ñoom yore pouvoir ba luñ bëggoon am nañ ko waaye nag gis nga ba yàlla wëlbatee mbiri rek ñoom ña newoon ca kanam nekk ca gannaaw suñ mag ngeen niru woon nga nekkoon ca gannaaw mu di nekk ca kanam ñee ñëpp tey seen kër ya fay na kenn xamatul leen
mbooleem kër yi ñu fi daan wooye naan ay teeñ lañ boo fa demee mag ñu teeñ rek nga fay fekk ak ay sët yu teeñ lañ fi bàyyi. kon ñoom fi ñu tegoon alquran rëy na moo tax mu daan wax ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walil ilahi bihi sakkan. noonu nga koy fekkee tamit ci Seydil Hadji Malick nga xam ne moom dundam lépp da ko daan jàngale alquran dana wax ne su doon tànn métier mooy ñu itam jàngale su demoon ba noppi ci jàngale li muy tànn mooy maanaam métier maanaam médecin nekk maanaam kenn ci médecin muy métier médecine muy faj nit ñi mu ne ñaari métiers yi ñoo ëpp yoon ca xeeti métier yi fekk ku feebar nga faj ko fekk ku réer nga jàngal ko ndax ñaar yëpp ci bunta faj rek moom ñaar yi la tànn